man ànduma ak Ousmane Sonko musuñu wax téléphone xam nga yow ko xam Dame Mbodj nag non dama lay laaj ak yow mën nga comprendre Dame Mbodj ak man wax dëgg yàlla ko ma xam man mun naa ànd ak Ousmane Sonko musuñu wax téléphone Ousmane Sonko musu ñëw sama bureau Ousmane Sonko man musuma dem bureau mais en réalité Ousmane Sonko mi ngi am récépissé xaw ma 2014 ou pas ou en 2015 en tout cas on s'est rencontré man ak moom ak El Malick ñu toog parce que El Malick man ak moom dañ doon daje ci benn entreprise foofu la ñu xamante mu ne ma léegi man maa ngi ci Ousmane Sonko dama bëgg yéen ñaar ngeen toog parce que vraiment ce serait intéressant ñu toog man ak moom ak Ousmane Sonko donc ci benn restaurant bu nekk Point E ñu toog naan suñu café waxtaan de 17h à 19h bi timis jotee moom Ousmane Sonko moo ñu jiite man ak El Malick ñu toog waxtaan mu ne ma dama bëgg nga ñëw ci parti bi parce que maa ngi koy teg kenn xamaguma nag comme ni ma ko waxoon à l'époque ni ma yow sax yaa ma gën a siiw mais dama bëgg la xamal ne la fa la ma annoncé livre bi njëkk a bind ni ma bu ma ko génnee nag xam naa fa lañ may dàq mais dàqawuñ ko ci loolu dañ ko dàq ci leneen jaay ko doole. d'accord mais dama bëggoon la foofa bi ma ko waxee dama ne ko. Dame Mbodj nag du waxkatu dëgg parce que li muy wax yëpp waxu ko au nom de la coalition bi dégguñ ko gisuñ ko keroog bañ ko yabalee pour mu dem dugal lettre d'adhésion bi ki lañ ko gëj a dégg benn day sos ñaar du waxkatu dëgg ñett dafa ñeme yàlla barki dem na Seneweb mi ngi wax ñu ngi koy dégg mu naan coalition bi dañoo réunir ba tànn ñaari nit ñooy dem c'est archi faux boobu léegi mi ngi wax naan naa ñëw dugg comme ça moom mu roccee ko man xëccoo ma ay place xëccoo ma ay député yooyu ñoruma li ma ñor mooy Sénégal avancé te bëgg naa nekk député mais forme bi daf ci am solo naka ngay nekkee député c'est très important donc te ñoom man li ma gis li ma comprendre ci Dame Mbodj mooy en réalité li ko ñor du xëy na si kanam Sénégalais yi dañu xam Dame Mbodj nekk ma fii di def procès Dame Mbodj quoi ci kanam Sénégalais yi dañu xam Dame Mbodj mais man daf ma wér ba wóor man ni Dame Mbodj moom Macky Sall la ko gën man daf ma wér ba wóor ni moom Dame Mbodj amul lu muy xale ba mettre El Hadj Diouf te si kanam loolu dina leer te Sénégalais yi dinañ ko xam parce que yi ko yëfi jaral bu ko Sonko waxoon raamel Pikine nga raam jóge Pikine ñëw ba jógeel Pikine nga raam ba que cité kër googu dina ko def te incha allahu rabbi du yàgg dara di ngeen gis yooyu yëpp dina manifester ci moom parce que nit bu dëgg nekkul ci moom rek parce que kuy toog ci télé ci rajo ci télé ñëpp di la xool ngay fen kooku ñeme nga lu nekk ci àdduna parce que li ngay fen yow doo xalaat ni yow ñi nga bokkal kuréel dinañ xam ni yaa ngi fen xalaatoo ni suba nit ñi dinañ xam ni yaa ngi fen nga ñuy fen loo xam ne kay doo seen xam ne ni waxoo dëgg maa sundu xam ne ni waxoo dëgg man xam naa ni waxoo dëgg keneen na kenn xam ne waxu te loolu dérangé wu la loolu y'a problème la fois passée bi ñu jàppee aussi ci policiers yi dañ ko dóor mu ne dóoruñ ko sax man fen yooyu activiste yëpp affaire daf leen jaaxal te loolu man gàcce la si man quoi man ruus naa taxaw di fen après suba may jàkkaarloo benn taay ga mu ne Karim li mu wax amul donc yooyu dafa bëri ay affaires yu bëri yoo xam ne gis naa ko ci man j'étais vraiment déçu quoi mais waxuma ko pour yàqal kenn mais pour prévenir Sénégalais yi def sama rôle d'activiste ñu faire très attention ci yenn nit yu mel ni Dame Mbodj du waxkatu dëgg te man du ma ànd ak koo xam